dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الشيخ الخديم القائل يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax yéen ñi nga xam ne ne ànd ak ñun ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Fàttali suñu diine TV ngeen xam ne diine mooy suñu yitte mbokk yi ñu nekk ak yéen ci weer wi nga xam ne mooy weer bu tedd di weeru màgg di chehru Ramadan al mubarak di weer woo xam ne weer wu bëri ngëneel la di weer woo xam ne comme ni ñu ko waxee weeru promotion la weer la woo xam ne itam weeru profitoo la ci jëf-jëf ju baax ndax kat lépp loo jëf suñu borom fulal na ko mi ay junni yu bëree bëri kon weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla la comme ni ñu ko waxee kon nañ ci gën a góorgóorlu ndax kat weer woo xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala dogal na bu agsee ñu ubbi mbooleem buntu aljana yi waaye itam weer la woo xam ne bu agsee ñu tëj mbooleem bunti sawara yi waaye weer woo xam ne itam bu agsee ñu jëng seytaane mi nga xam ne mooy jax-jaxal doomu aadama mi def li nga xam ne neexul suñu borom bi subhaanahu wa taala kon weer woowu mbokk yi weeru jaamu yàlla la weer la woo xam ne itam weer wu ñu war a gën a góorgóorlu la ci jaamu yàlla waaye itam dafa am ni ñu koy defee moo tax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul leeral ñu ci téere boobu nga xam ne moo di Masaalikul Jinaan di téere bu am solo ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee koor wax ñu fa nan la nit ki war a wooree dëgg-dëgg ndax kat ku jàpp ne koor dafa yem ci bàyyi lekk ak bàyyi naan rek wooru nga waaye koor gën naa sori loolu koor gën naa yaatu loolu kon da ngaa war a mbooleem say cër yëpp nga wooral leen incha allah kon sëriñ bi nañu ko leeral ci biir téere bi ci bunt bi nga xam ne fa la jàngalee koor muy faslun fi sawmi buñ demee nañ fekk sëriñ bi wax naan amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta bihi mardatan wa ni'ama mu ne na nga xam ne koor kat mooy li nga xam ne moo gën ci lu ñuy sàkkoo ngërëm moo gën ci lu ñuy sàkkoo tuyaabo waaye itam koor moo gën ci lépp loo xam nit ki mu ngi koy ci sàkkoo ay xéwal rek nga xam ne koor moo ci gën kon koor mbokk yi lu màgg la waaye itam am solo la moo tax mu ne li anna fil jannati baaban laa yaghib fihi siwa ahli siyaami fa tasib ndax kat am na ca buntu boo xam ne dafa nekk ca aljanna ñu ngi wax baabu rayyaan bu ëllëgee yamal xiyaam dañuy woo ña nga xam ne ñoo nekkoon woorkat yi ne ay na saa'imuuna bu ne ñu ngi nii ne leen ñëw leen ngeen dugg yéen ci buntu bii ngeen di jaar kon loolu rek jar na bu koor ñëwee nga góor def ci loo mën ndax kat buntu boobu ku doon woor fii ci àdduna du ca tàbbi bu ëllëgee yamal xiyaam kon loolu am solo la moo tax ba tey mu ne wa kaana maalikun imaamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tad'iifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri nee na imaam Malik mi nga xam ne moo suñu imaam Malik mi nga xam ne moo la ñu sëriñ bi toppaloo imaam Malik mi nga xam ne mooy borom ngir mu leer mi mooy borom ngir mu laab mi comme ni ko sëriñ bi waxee alaykum bil malikil fiqhiyya fa innaha mutahharatun munawwara yéen sama ñoom yéen samay taalibe bi dénk naa leen ngeen topp ngiru imaam Malik ndax kat ngir la moo xam ne ngir mu laab la waaye itam ngir la moo xam ne ngir mu leer la sëriñ bi nee na imaam Malik daa def weer bu teeru rek da cee woor ñetti fan ni mu ko daa defee nag mooy bu weer bi teroo mu woor fan wi njëkk mais da am fukki fan ak benn ba da koy woor mais ba am ñaar fukkeelu fan ba ak benn itam mu woor ko loolu bu ko defee fa kaana fi tad'iifihaa lil ashri buñ ko jëlee ful ko bi fukki yoon suñ borom bi dafa wax ne képp koo xam ne jëf nga benn jëf ju baax ful na ko fukki yoon kon weer wu nekk nga am ca benn ñu ful na ko bi fukki yoon ne nekk fanweer kon boo ko saxoo sa diiru dund da mel ni woor nga sa diiru dund gépp kon imaam Malik moom noonu daa dundee weer yëpp bu ñëwaan rek bu ci nekk da ciy am benn fan ci fan wu njëkk ba waaye itam mu ne nga am fukki faneel ba ak benn itam da koy woor waaye itam ñaar fukki fan ak benn ba da koy woor kon loolu képp kaa ne saxoo di ko def day mel ni woor nga sa diiru dund kon loolu itam ku ko mën di ko def lu am solo la bu ko defee itam ba tey ñu xam ne koor yemul ci bàyyi lekk ak naan comme ni nga ko waxee woon
loolu la sëriñ bëgg a leeral moo tax mu ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtadir mu ne kat da ngeen xam ne koor yemut ci bàyyi lekk ak bàyyi naan kon laa taxtadir bu leen waru kon képp ko wax ne ngaa jàpp ne koor moom bàyyi lekk la ak bàyyi naan rek yaa ngi waru moo tax sëriñ bi ne kon laa taxtadir bu leen waru moo tax mu ne fa rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwal majaa mu ne baraana aji woor goo xam ne dafa woor ànd ak mbooloo mi xiifandoor ak ñoom sondandoor ak ñoom marañoor ak ñoom waaye nag sëriñ bi nee na laysa lahu fihi siwal majaa loolu mu ànd ak ñoom def ko bu ci jëlee lenn lu dul coono nga xam ne du fayeeku du ci am pay ndax lan da koo defee na nga xam ne waruñ ko woon a defee noonu kon daa am ni ñu koy defee kon sëriñ bi loolu la ñu bëgg a leeral moo tax mu ne fa sawmu an yasuma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi mu ne koor daal dëggi-dëggi koor mooy nit ki wooral mboolem cërëm yëpp ci lépp loo xam ne mën na koo àggale ci njuumte moo tax mu ne amsik ani nazari lil xaraami wal mashi wa samii ma al kalaami nee na nga jàpp sa bopp ani nazari ci xool lil xaraami jëm ci lu xaraam kon ku woor say bët da nga koy wooral say bët da nga koy téye ci xool loo xam ne lu xaraam la kon da ngay wooral say bët waaye itam mu ne wal mashi da ngay téye say tànk doo dox jëm fu xaraam doo dox jëm ci lu xaraam waaye itam mu ne wa samii kon say nopp itam da nga koy wooral ci lépp loo xam ne lu xaraam la doo ko ci déglu kon lu mel ni toog di jëw ak yu mel noonu yëpp yaa ngi déglu lu xaraam kon ku woor da ngay wattandiku loolu kon da ngay wooral sa làmmeñ bii doo ci wax lu xaraam sa bët yii doo ci xool lu xaraam sa tànk yii doo ci dox lu xaraam waaye tam sa nopp yii doo ci déglu li xaraam waaye tam yemul foofu mu ne wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa shurbin olima mu ne sa xel sax da nga ko war a wooral ci bépp xalaat boo xam ne xalaat bu doyati la kon naam yombul waaye da ngay jaayante ba fexe ba sa xol yow doo ci xalaat lenn loo xam ne xalaat bu suufee lay doon kon loolu itam lu mat a bàyyi xel nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaye buñ jógee ci loolu sëriñ bi nee na wala tukassiru suxuur wal futuur mumtalibal batna fa tuxramal ujuur mu ne itam bu fekkee waxtu xëdd dafa teew waaye itam waxtu ndogu dafa teew sëriñ bi nee na bul bëri looy lekk tiim lekk ji lekk lu nekk nga bëgg koo lekk di xëdd jàpp na yow tey boo lekkee xanaa dootoo lekk lu nekk nga bëgg koo jël def ko sa biir bii sëriñ bi nee na bu ko defee nag nga feesal sa biir loolu da lay xañ aw yiw kon woor di xëdd gu bëri wala nga woor di ndogu lu bëree liñ ci mën a déggee kon li ko sëriñ bi waxee mooy dafay xañe aw yiw te jullit bi lépp loo xam ne da koy xañ aw yiw rawatina ci weeru koor warees na ko wattandi ko bu baax a baax kon moo tax mu ne wa kullu man mala'a batnahu ta'am wa akshara shurba alayhi wal manam fa innahu ma'a al bahimati istawa is fatahu xayrun kasirun fatawa mu ne wa kullu man képp koo xam ne mala'a feesal na batnahu biiram ci lekk ak naan waaye li ngay tegu mooy nelaw ku feesal si biir ci lekk ak naan la cay tegu du lenn lu dul nelaw te képp koo xam ne def nga loolu rek li muy tegtale mooy fa innahu ma'al bahimati istawa sëriñ bi nee na képp koo xam ne jël nga sa biir bii duy ko ay lekk ba mu fees jël nga sa biir bii def ci ndox naan ba fees nga xam ne ngelaw sax amatu ci kon la cay tegu mooy tëdd nelaw rek te loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def sëriñ bi nee na fa innahu ma'al bahimati istawa yow yaag bàyyi may yéen a yem yaag xar yeeg nag yeeg fas yeeg mbaam yi yéen a yem ndax kat ñoom dañuy lekk ba suur naan ba maan di tëdd nelaw wala sax ñu gën la ndax nit bu ne am nañ ko tëkkalee bàyyi ma rek bàyyi ma moo ko gën alquran moo ñu ko wax in hum kal an'aami bal hum adall kon loolu lu ma ta bàyyi xel la moo tax mu ne is faatahu xayrun kasiirun fatawaa te bu defee loolu kat na ko leer ne yiw bu bëree faat na ko yiw bu bëree lor na ko te itam alko na kon woor di xëdd lu bëri wala nga ndogu lu bëri bu ko mën di wattandiku na ko wattandiku moo tax mu ne wa ba'duhum yakulu akla al-baqari waqta futurihi wa waqta sahari am na ci ñoo xam ne nag ñoom ñoo ci raw waxtu ndogu jotee wala waxtu xëdd dañuy tiim lekk di lekk wa ba'duhum yakulu akla al-baqari la wax mel ni nag mu tiim lekk di ko lekk xam nga loolu lu ñaaw la kon lu mot a wattandiku la lekk gi daf ci ndànk rek lekkal lu yem loo xam ne dina mën a dëgëral ba nga jub mën a nekk ci li nga war a nekk te mooy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax kat ndogu am na nu muy jotee nga engagé ndogu bi lekk ba suur ba sa biir fekk jël nga naan na mandi timis sax amaan doo ko julli jeewaxi noonu wax ma daal naafila ndax da ngay regg te moo reggee da ngay tayal ci jaamu yàlla da ngay tëdd rek fi nga ne làcc nga naan làcc doo mën a jóg doo mën a def dara kon loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax mu ne xatta yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu maskuran an zikrillahi wa yadda'i siyam wa huwa la yaxi fatira fi qiyam mu ne nga nekk ci loolu ba sa biir fees dell ba nga dem ba sa xol day muuru dootoo mën a tudd yàlla bu ko defee nag wa yadda'i siyam ngay woote woo naan da ngaa woor sëriñ bi nee na wa huwa la yaxi fatilan fi qiyam sa koor boobu ngay woote woo doo ca làqul toll ni fatil
lu toll ni fàttali loo ko làq sa koor googee ba ëllëgee yomal xiyam kon loolu yàlla ci yàlla musal woor ba ngoon jot woor ba weer wi jeex tàkk nga ànd ak way woor yi sondandoog ñoom xiifandoog ñoom marandoog ñoom waaye sa koor googee doo jële du ak coono te doo ca làq dara ba ëllëgee yomal xiyam yàlla ci yàlla musal moo tax sëriñ tëjee ko ne aazana allahu min al ghurur wa kullu ma yadurru fi duhur yàlla ñu yàlla musal ci woowu waru mooy nekk ci mbir di ko jëf jàpp na ko jëfee noonu la fekk am na lu ko yàq ci xamoo dara waaye doo ko xam lu dul keroog ba nga taxee war a fayam kon loolu mooy waru yàlla ci yàlla musal waaye itam wa kullu ma yadurru fi duhur ak lépp loo xam ne dina wore ci jamono kon mu ngi noonu mbokk yi Serigne Touba loolu ñu dénk ci koor ak ni ñu ko war a defee ak ni ñu war a sàmmonteeg moom ngir nga mën a am koor goo xam ne koor gu nangu la kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax gën cee bàyyi xel bu baax a baax lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi ñu ngi koy sant yàlla waaye tam lu ci dëng ñu ngi koy jéggal bu baax a baax in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex